FDR nag mooy kuréel gi opposition bi créé woon mooy gu mujj gi te Khalifa jiite woon ko doon ñu dig ab xeex ni bu ñu tabaskee dinañu xeex laataa xeex ba nag Khalifa mujj naa jóge ca bopp kuréel googu gii ñu wax ni kii moo ko jiite dafa naa Samba xaw ma nan la Samba si mii moo wuutu Khalifa Ababacar Sall Assane ca bopp FDR. waaw am na solo soxna bu kuréel gi li gënoon na rafet moo ñu tas ko. buñ ko tasee taxawalaat lu bees doxal loolu mooy li gën a rafet te gën a gën ma tey doxal. alaaj lan la. non lii moom wax dëgg yàlla. dañ ko tas taxawalaat waaw. dañ ko tas taxawalaat lu bees. te kuréel bi des na amagul 6 mois de kuréel bi. kuréel gu Khalifa Sall jiite ba jeexal. waaw nee nañ Khalifa daa jeexal. waaw mais yàggagul. kuréel gi yàggul lu bees. léegi nu mu fi jeexalee kon def fi benn action. yow loolu tuddee action loolu tuddee action ñaata activité la Khalifa def doo ko jeexal. def na fi sortie bu mujj bi ci la ni après Korité nañ xeex. waaw xeexoo defoo dara ñu fi jeexal ñu folli la. moo tax lii dañ koy tasar taxawalaat kuréel bu opposition. loolu moom kii moom xam nga ne bu ko jiitee wax dëgg yàlla tey doonte lu mu doon jàmbaar ak lu mu mën a def ak lu mu am si ay activité nit ñi xamuñu ko. kan la waa ji non nee xamoo ko Assane. baal koo xamul yow it xamoo ko. kan la kii. non miin naa xar kanam mais taxul moom miin xam foo moo kii maa ngi ko doog a gis. yaa ngi koy. maa ngi ko doog a gis tey. waaw kon kii buñ. mais président sam xëy na am na solo kii son yi bu nañ tas li tasar dem waxtaanaat ñoom opposition bi te bañ a def ay opposition nañ waxtaan. après xëccaat Khalifa. non Khalifa la ñu jiital Khalifa dem wër opposition bi dem seeti Papa Djibril Fall dem seeti Bougane Gueye Dany dem seeti ñoom Madji dem seeti Thierno Alassane Sall ñoom Abdourahmane Diouf ñu déedéet ki si des Moussa Diop ñoom dem seeti Barthélémy Dias ñoom dem seeti dajale ñëpp ni leen dañuy taxawal kuréel kenn ku nekk da nga andi sa affiche kii ñu def ko kii bu mag. ñu boole opposition bépp ñu rotari kuy doon président waaye lii moom wax dëgg yàlla du dem te da leen di tardeel. lan du dem. lii ñuy taxawalaat. mais ay ponkal la nga fa. waaye ban ponkal bu fa ponkal nekkoon. Pape Djibril la nga fa. Pape Djibril nekku fa de. ah kay. man de gisuma ko. Pape Djibril ñoom Anta ña nga fa Anta ci après Anta génn. ñoom ñëpp kenn demul ñu bàyyi. Bougane nga fa. ñoom ñëpp bàyyi nañ. ñoo njëkk a bàyyi Khalifa kii ma nga fa nu ñu koy waxteeti kii Bougane kii. déedéet ñoom ñëpp a njëkk a bàyyi. Khalifa maire ba Dakar. dégg nga wax ñoom ñëpp a njëkk a bàyyi Khalifa. Anta bàyyi woon Assane. ñoom ñëpp a bàyyi kuréel gi amatul. léegi lu tax ñu fal kon kenn ci bopp. waaw ok dañ ko bëgg a saraxee mais moom it day bañ de. ok jërëjëf Serigne Fallou Niang tey jii moom la ñu épinglé moom 10 millions di fukki millions lay sàkku ci ay abonné ngir Solution TV alaaji FDR de ka fa nekkoon ca bopp ba dafa mel ni am na ku ko fa wuutu. gannaaw ba nag ñu fàttali ne Antaat fa la nekkoon bàyyi na muy FDR. waaye. waa xam nga kuréel yi son yi dinañ am jafe-jafe fi mu toll nii pour nekkaat maanaam dafa am loo xam ne dafa toj. muy benn mythe boo xamante ni bii moo amoon ba taxoon nit ñi di nangoo topp ñenn ñi ci ñenn ñi dañ daan topp nit ci moo ma ëpp xaalis mën na gérer yëf yi wala ñu topp nit c'est parce que dafa yàgg ci politique ñu topp nit par expérience boo xamante ni bii def na ko ci politique ay nangami at moo nekkoon lii loolu nag depuis l'arrivée de Ousmane Sonko ak waa Pastef loolu dafa toj. maanaam léegi kenn ku nekk da nga gis ci sa bopp ci ñoo ñeneen ñi ne ndekete man mën naa nekk leader. moo tax kenn ku ci nekk daanaka doo nangu topp ci kenn. même boo ko toppee sax da ngay wax ne kii daal gisatoo ci moom loo xamante ni war na la ko mën a jariñ parce que lu tax da ngay sukkandiku waat daal di calculer ne Ousmane Sonko mi ngi dugg ci politique bi muy dugg ci politique man maa ngi. 2016 man maa ko jiitu ci politique. toppoon ci grand yi tey jii grand yi ñoom dem nañ ba mujj gi sax biñ jaaxlee dañoo mujj topp ci moom man ma nekkoon booy topp ci ñoom comprendre nga te ñoom nanguwuñ maa jiital léegi jafe-jafe googu mooy problème pour opposition dajaloowaat pour ñu mën a amaat benn bii parce que kenn ku ci nekk day xeex moroomam pour wane moroomam ne moo tax kenn ku ci nekk di jël langage guerrier di wax ci mbedd mi di def kii boo seetee dañoo bari te amuñu lu ñuy opposé wu mais kenn ku ci nekk bu diw génnee rek dañ naa la dem de diw wax na kii yow it il faut nga jéem a génn wax. il faut que nga jéem a nekk ci terrain bi maanaam ñoom xëccoowuñu
ak le pouvoir mais ñoom dañuy xëccoo ci seen biir kan moo war a jël li Ousmane occupé woon c'est que loolu mooy seen jafe-jafe léegi nag man damay ñoom Khalifa Sall ni ñii tey bu doon man dama leen di conseiller dama leen di wax ne nañu bàyyi booy yi ñu mbëkkante ji ngeen bàyyi ñoom ñu jël hauteur comprendre nga gis nañ ñoo xamante ni bii tey pare nañ pour defar réew mi ñoom bu ñu amee lenn loo xam ne mën nañ ko apporter ñu ñëw apporter ko ci ñi nga xamante ni mooy nguur gi comprendre nga te xam ni boo yee dootuñu nangu mukk ñu nekk seeni kilifa. loolu dafa dañ. dootuñu ko nangu booy duñ topp ci seen ginnaaw. déedéet dootuñu ko kii te ñoom mënatuñu yëkkati ko waat ba parce que yëf yi soppeeku na dafa am lu soppeeku quoi. booy yi fi mu toll nii ñoom ñëpp dañuy bëkkante di gaañante ci seen biir di gorante di kii mais pour ñu jéem a dajaloo sax problème la gisoo sax même bu ñu dajaloowee gisoo élection yi